maam Abdou tabaarakallaahu comme ni ko Maxtaar ak Moodu waxee te noonu la demee mu mel ni Moodu fi nga daanelee gaa yi dañ maa dànkaaf te jotaay bi yàgg na dinañu ñëw ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam waaye dafa am benn message bu may jàllale fii àdduna toll jikko yi yàqu nanu ba képp ku am doom ku nekk sa doom am benn âge bi sa fit du dal réew moo xamante ni kenn xamul bu dee Dakar moom àgg nañ ci foo xamante ni benn góor wóoluwu fa benn góor Dakar Modou benn góor laa wax Dakar wóoluwu fa benn góor ñoom ñu ngi waxtaan sax naan ndax buñ bëggee jabar duñ xool yeneen dëkk yi buñ àggee ci réew moo xamante ni benn jigéen wóoluwul benn jigéen kon àdduna ngi bëgg a tukki mbokk yi jikko yi yàqu nanu Moodu sànq bi ngay way am na foo ubbee mission bi yàlla wàccee yenent bi li tax yenent bi wàcc loolu moo tax Cheikhu Tidiane ñëw ba ci mag ñi ñoo yenent yàlla Muhammad ak Cheikh ñoo bokk benn mission ci kaw suuf sànq nee nga amara nabiyu imaamana bi tanazuli ngir lan li ifaadati l axlaaq bi yenent bi génnee àdduna xulafaawul arbaa génn àdduna taabiin yi génn àdduna ba taabiin yi génn àdduna l'islam tolloon na foo xamante ni àggoon nañ ci saw kaamil mbon àggoon na ci jël kaamilu alquran génnee sa tuway saw ci mbon àggoon na ci jël alquranul karim di ko sànni ci biir duusi jikko yi yàq li amoon ci àdduna naan sàngara njaaloo jaamu xërëm jikko yi yàqu lool ci la yenent yàlla Muhammad ni Cheikh jot na nga wàcc li ifaadatil axlaaq kon day tekki ni jikko yi yàqoon na amara nabiyu imaamana bi tanazuli ci la Cheikh wax ak yenent yàlla Muhammad maamam ni ko jikko yi yàqu na te faaw nga wàcc pour defar jikko yi mbokk yi am na nit yàlla bu ñuy tuddee Ibrahim du Adham Moodu baayam Maxtaar baayu Ibrahim dafa doon dox ci àll bi muy dox ci àll bi fas bi mu war lekk ci mbayu jàmbur mu ni duma ñibbi tànk borom tool bi ñëwul xoolal googu maan waaw jërëjëf sëñ Habib danga may soqi yow da ngaa barkeel yaay Habib ñu bàyyi xel message bi may jàngal ay waaye bëri na Sidi Mbeng laa ilaha illa allah maam Abdou Mbeng foo dem ñu sarax la tey jéema la saraxe rek ana Cheikh Thiaw ñu ngi leen di ziar maam Abdou chaque jour ñooy ànd ñu lay sarax jéema la saraxe jërëjëf Mbeng xa góor waay baax na ci Ibrahim fasam bi lekk na gàncax gi mu ni tànk borom tool bi ñëwul du ma ñibbi mu fanaan ci tool bi ñu xëy suba borom tool bi ñëw mu ni ko dama doon tukki mais teyuma ko sama fas yu lekk sa gàncax gi ma xam ni àpp googu attanuma ko ma ni naa la xaar ba nga ñëw mu ni ko duma la baal
baa nga dégg ma maam góor fas bi lekk gàncaxu jàmbur nga maanu toog di ko xaar borom tool bi ñu ko du ma la baal pour ma baal la faa ma may la sama doom waaw parce que góor gu baax yombul kii room fasam lekk gàncaxam mu ni du ma ñibbi tant que borom tool bi ñëwul kii ku baax la mun ko pour ma baal la faaw nga takk sama doom mun ko lool rek mu ni ko waaw mu ni ko bismillah mu ni ko waaye doom ji ma lay may dafa gumba jërëjëf yaa njaaye caw lépp yow la de kon lii moo am ngeewam ci wàll xaalis nag dafa de bàyyi leen konte gi bàyyi leen lii de day di perturbé waxtaan bi léegi ñu may ma tuuti rek doom ji ma lay may dafa gumba doom ji ma lay may dafa lafañ doom ji ma lay may dafa tëx doom ji ma lay may dafa muuma seex tànk kii takkoo ko duma la baal sëñ bi di doy na waar de mam ab léegi nag pir da ngay gis ñu yor seeni nag dàq dugg ci toolu jàmbur lekk génnee dem wala nga bàyyi ba guddi jot nga dàq bàyyi ñu dugg ci toolu jàmbur yi yàq mais kii fasam moo yóotu gàncaxu jàmbur rek ñu bëgg koo may doom ju gumba te lu lafañ mu ni d'accord naa ñu takk sëy bi guddi jot góor gi ni ko sa néegu soxnaa ngi ne bàyyi ca daa ñëw ba ci buntu néegu soxna si ni assalaamu aleykum ñu ne ko wa aleykum salaam mu jaaxle mais man kin ma wax dafa muuma dafa të assalaamu aleykum mu ne waa lan lay dégg noonu assalaamu aleykum ñu ne ko wa aleykum salaam mu dugg ci biir gis ku tàllal tànk yi tànk ba di leer a xees pecc te laalu ci tib laalu ci diw laalu ci benn produit mu jaaxle waaw mais lii lu mën a nekkee xool bët ya rëy la say weex di tàll mel ni ki nenu bànjooli mais lu waa man xanaa man damaa jaawale léegi gumba lan ma waxoon kii ma gis gumbawul de tëx dégg na ma muuma moo ma tontu lafañ xoolal tànk ci la génnee ñëw ci baay bi ni ko mais yow waxoo moon lii da nga demoon day gumba tëx muuma lu lafañ mu ne ko waaw dëgg la jigéen ñi déglu leen ma message bi pour yéen la léegi booy yi dañoo wow bët booy yi am 13 ans dañuy commencé farantu léegi am na benn woykat bu mag ci daayira bi am na benn booy Moodu booy yi may àndal gis saa ci benn booy boo xamante ni numéro kelam xam nga lan la ci bind Samsami Allah waaw waaw Samsami te loolu maa Abdou ko bind de xoola maam Abdou maa Abdou bind loolu maam Abdou baax moo bind loolu wax yi nit yàlla Muhammad ni ko Zamzami waa ji ni ko Zamzami maanaam moom booy bi mooy Zamzami loolu de maam da baaxu ko bind xaw ma nag ama jow tooñ baaxul bàyyil tuumaalaat asgor kenn du ko tuumaal maam Abdou Mbengue ñu lay ziar maa ngi sa dëkk maam mari bàyyi dina ko non xoola Mabdou bu ñuy werante rek après bu ñu paree rek jox leen sa téléphone
waaw doo jox leen sa téléphone rek. waxoon ba leen yow bul wedd jox leen rek. waxoon na dina la ko def de. xoola mun ko xamal tax ma ne dafa tëx mooy kii lu yoonam nekkul du ko déglu mooy tëx ki jigéen joo xamante ne lu yoonam nekkul ci du ko déglu xam nga lan mooy luu gi kii xoola lu mu amul soxla du ci wax moom du lijjanti kaa bokkut ak xale yi lijjanti kaa xëy suba ba ngoon jot topp kaa moom kaa amul jotu kaa moom du kaa lijjantiwul kaa parce que xam na ni kaa du kaa lafan gi moom du doxi lu dul farata marché koy tax a génn wala daayira su génnee këram shababu muslimin la jëm wala fondation Mam Fatimatu Wade Wele wala mu dem école lii moo ko tax a génn loolu mooy lafan ji gumba gi mooy moom lu dul farata du ko xool mu sëyëgu ndaw si ci la amee Ibrahim mu nekk ndënk nitu yàlla Ibrahim moomu bis muy dox biir Basra waa Basra dogaale ko ni ko sa yàlla ji moo ni ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen chaque jour gaa yaa ngi xadara suba ngoon gaa yaa ngi kuréel naan madal xabiiru lii wal kabiiru gaa yaa ngi kuréel naan alhamdulilah di taysir yàllaahu waaye li ma jaaxal réew mi tey la gën a métti waaye léegi taysir yi nag taysir yeeg sindiidi wadifa yeeg xadara yi mu ni leen yéen leen mooy seen problème mooy xam ngeen yàlla mais joxoo leen ko xàqam yéen a ngi jàng alquran jëfe woo leen ko li ma gën a metti nag mooy bàyyi ngeen sunnay sayiduna muhammad gars yi dama ni du ma leen téye lu yàgg siidi tey faa ma wàccee ngewar ba mu wàcc ma yëkkati waat toj ko ba mu tojotoo ma tabaxaat su ma ko tabaxee raax ko su ma ko raaxee peinture ko jékki-jékki sax peinture bi ma dindi ko daal di koy karo mbooleem lamp yi ma defar ko ana soppay waa ngewar maa ngi ñaan ku bëgg sayidna muhammad nga jug toogaat يا نعبة الأخيار من عدنان ana soppay sayidna muhammad maa ngi ñaan tante bi ku bëgg muhammadu rasulullahi nga jug toogaat maam abdoulaye يا نعبة الأخيار من عدنان maam abdou sa turando mawlaaya cheikh alhaji abdou aziz dabakh mooy joobe rasulullahi سمترنون يا نعبة الأخيار من عدنان يا نهبة الأخيار من عدنان يا نعبة الأخيار من عدنان مام الحاج أبو ستورندو موي جوبي محمد رسول الله يا نخبة الأخيار من عدنان يا نهبة الأخيار من عدنان يا نعمة الأخيار من عدنان نينا يا سيدنا محمد يا تانيف جي تيغير بري هدنا المستوى من شائر الأكوان يولا يالا تان ci mboolem mi deefi ba yàlla taxawalee ñëpp kim tànn ci ñoom mooy Seydina Muhammadu يا سيد الرسل الكرام والتاج yow mi nga xamante ni yaay mbaxane yeneen yo أهل الوسائل للعلي المنان Mam Abdou nee na mboolem wasaa'idi ki ci gën a kawe mooy Seydina Muhammadu يا من لخضرة القدس أسرى به يا من لحضر قدسه أسرى به يا من لخضرة القدس Mam Abdou nee na maa ngi woo sang bi nga xamante ni yàlla moo ko ràññaane mu jëm xadara ba مولاه رب البيت ذي الأركان yàlla koy yëkkati comme ni mu yëkkatee poto ye moom suñu borom أسرى به المولى ليرفع ذكره عبارة Mam Abdou benn li ngay wax ndax mu leer أسرى به المولى
maam Abdou nee na sama waa ji yàlla moo ko rañaane ليرفع ذكره ngir mu yëkkati aw turam yàlla moo ni ko woon wa rafaanaa laka zikraka بين الورى ci diggante mbindeef yi والعز yàlla ko tëddal والسلطان yàlla moo yëkkati jol Makka yàlla ko fal فخباه من مصرع ما لم يؤتي maam Abdou fa habaaw min mawlaahu maa lam yu'tihi فخباه من مولاه ما لم يؤتي sa turandoo nee na ba yàlla rañaane jol Makka may na ko lu mayul kenn من قبله yaka jiitu woon من عطفه yeewantoo وحنانه bëggeelee والروح في مصرعه كان الرفيق maam Abdou waru fi masraaw kaana rafiiquhu والروح في مصرعه كان الرفيق والروح في مسراه كان رفيقه والروح في مصرعه كان الرفيق وروح جبريل كان نكنا رفيقه وأنك سيدنا محمد في مسراه ترجعنك أكرم به ستفتح البيبان ينتي الله محمد أنك عندك جبريل نوي قد أسمان الجلج جلي وعلى براق سرى نبي محمد وعلى البراق سرى وعلى البراق سرى نبي محمد وسرى رجعنا النبي ينتي الله محمد مام عبد بنجت بري بلا جلموني على البراق يدوي السماوات العلا يتابان neena nabi mu ngi xëtt asamaan ya dem jëli ju julli yi nga xamante ni yàlla ba ko koy jox juróom fukki julli la woon nabi wàcc dajeg yeneen yàlla Moussa mun ko sa borom lu mu la doon doyee mun ko daf ma doon jox lu ñuy tuddee julli Moussa ni yeneen yàlla Muhammad ñaata julli la mun ko juróom fukk la mun ko dafa bari sama xeet ñu ëpp doole sa xeet ëpp leen kàttan te attanu juróom fukki julli nabi delluwaat ci yàlla wàññi juróom nabi ñëwaat Moussa ni ko ba tey bari na nabi delluwaat yàlla wàññi juróom yàlla di wàññi par juróom yàlla di wàññi par juróom yàlla di wàññi par juróom ba mu des juróomi julli nabi ñëwaat ci yeneen yàlla Moussa ni ko dellal ba tey juróomi julli dafa bari yeneen yàlla Muhammad ni yeneen yàlla Moussa am naa kersa gi koo xamante ni juróom fukki julli la la joxoon nga jëm mu wàññi la juróom nga dem mu wàññiwaat juróom ba mu des juróom am naa kersa ga Alaaji Malik ni juróom fukki julli yooyu yow mi góorgóorlu yeewu fajar julli suba julli tisbaar julli takkusaan julli timis julli gee am yoolu juróom fukki julli yoolu yeneen yàlla Muhammad dem yàlla wàññil ko mu des juróom mooy salawaatu xam si nga xamante ni moom ngeen di julli واستبصر الأملاك إذ غلبوا يا واستبصر الأملاك إذ غلبوا به bala ma koo firi maa ngi ñaan waa Ngewar na ñëpp jug taxaw ñu sargal Seydina Muhammadu واستبصر الأملاك إذ علموا به nee na ba nabi ñëwee malaayika yi bég nan ba nu xamee ni yàlla subhaanahu wa taala kado bi gën ci kado yi la ko jox واختزى عرش الله ذي سبحان بارك ba nabi ñëwee arasu yàlla baa ngi jaayu xam ni kii ku yàlla bind moo la gën والأنبياء والرسل صلوا خلفه nee na wal anbiyaaw yenent ya war rusulu ndeysaan ndeysaan jóg leen digal laa ngoog jóg leen jërëjëf jërëjëf Thiaw jërëjëf Thiaw Baara bismillah Thiaw mi ngoog waaw mi ngoog واستبصر الأملاك إذ علموا به maam Abdou wal anbiyaaw والأنبياء والرسل صلوا خلفه ne ba ko yàlla yónnee yàlla ni ko ñëwal dem na masjidul aqsa في مسجد الأقصى بلا نكران wal anbiyaaw
yenent ya wa rusulu ndaw ya sallaw julli nan xalfahu ci ginnaaw sayyiduna Muhammad يقسى ما خير البرية عرضه ixsaau ma maam Abdou waxaatal ko waxaat ko ma dégg يقسى ما خير البرية عرضه الصقبة yenent bi neex na yenent bi neex na lool yàlla jox sayyiduna Muhammad takk ko mënul nekk من ربه قد قل عنه اللسان nee na martaba yi maqaama yi daraja yi yàlla cër gim jox sayyiduna Muhammad xad kalla lottu na allisaanu lammini anhu ci tudd maqaama yi yàlla jox sayyiduna Muhammad من لي بخسر الكائنات بأسرها ينتبي man lii bi xasril kainaat ana kan la ñeel mu takk li nekk ci univers bi kan moo ko mën عدا وما في البحر من عيتان رام الورى نيل فضل المصلح دلوي soppay bàyyi basak baara maami doonay Cheikh Mbakkiyu ki tawloo Moustapha Càlloo Murtada maami Serigne Muntaxa Mbàkke Basiru xanaa bëgguñu Serigne Touba Mbàkke Xaadim Rasul رام الورى نيل فضل المصلح دلوي bàyyi Serigne Saalihu Mbàkke bàyyi Serigne Fadlu Mbàkke bàyyi Serigne Baara Mbàkke rek day moo joobee Rasulullahi رام الورى نيل فضل المصلح دلوي من بمنينا Touba nee na mbindeef yépp ñu ngi sàkku am nga ne والفضل عند رسول الله حرام xam nga maam Abdou xam nga lan la di def foofu bu fa génn waaye defaral beneen micro bi Sidi jël ko maam Abdou bul génn Touba Sidi bul génn Tiwaawan même bu amee ku nekk Njaasaan dafa dugg wax leen benn par benn ngeen ñànk tànk am naa dama daa am naa maafi am naa suppu kanja man dama aay kaar waaye du wax leen bu gaaw رام الورى نيل فضل المصلح دلوي Sëriñ Touba ne raama sàkku na alwara mbindeefi nay la fadlin amul ngëneel والفضل عند الرسول الله حرام Baay Sëriñ Baara Mbakke nee na te booba ngëneel yàlla mu ko saxal ci Seydina Muhammadu كلتا يدي لا سعي تلازمها moo di mel ni kiltaa yadayhi lahaa sacyun tulaasimuhu كلتا يدي لا سعي تلازمها moo di lafun wa nasrun murattab كلتا يدي لا سعي تلازمها lafun wa nasrun musawwas muakkad فكيف يجيب الحمر إن دمت عاهنا مودنا Baay Sëriñ Babacar Si nee na naka lay sama dund di neexee bu ma saxee Sénégal فكيف يجيب الحمر إن دمت عاهنا maami Sëriñ Mansour Si maami Sëriñ Cheikh Tidiane Si maami Sëriñ Abdou Aziz Al Amin nee na su ma toogee Sénégal sama dund nan lay neexee وحن الذي لولاه داح السبيل nee na bul woon ak Seydina Muhammad kenn du xam jubbay jubale وحن الذي ka nekk Madinatul Munawwara فالله يؤتي لنا المنى mboolem aajo yi Sidi yàlla am koy faj ci darajay Seydina Muhammadu فلولاه حقا لا يكون فقير Alaaji Malik nee na bu nu xamee njub ñu ngi ko xamee ci darajay Seydina Muhammadu لم يبدو مثل المستوى Sëriñ Tuuba nee na yàlla bindul ko mel ni ki Seydina Muhammadu جل وجارا في البرايا nee na lu nëbb ak lu feeñ doo ci gis ku mel ni ki sama waaja Seydina Muhammadu جل وجارا في البرايا sirran wa jahran fil baraaya samadi جل وجارا في البرايا Sëriñ Tuuba nee na lu nëbb ak lu feeñ doo ci gis ku mel ni ki sama waaja Seydina Muhammadu دلنا الإسلام sama waaji moo dalal islam kéefar effacé wu na يقول
بالظاهر والباطن من جايب leen ma yërëm sot leen ma يقول في الظاهر والباطن من يكون بالظاهر والباطن من Sëriñ Tuuba nee na sama waa ji mooy wambat ci lu nëbb ak lu feeñ أتى بالله في كل زمن nee na sama waa ji képp ku ko topp aljana mooy sa kër waaw nge war xanaa bëgg ñu Sëriñ Tuuba Mbàkke Xaadimu Rasuul خدمته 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 عن العيوب أذهبت ana ku sopp Serigne Touba borom jàkka yi وجفني الرياض الصبر والاستقامة وصفا وعبا لإيمانا كون المسلم كون المسلم كون المسلم أنا كسب سيدنا محمد كون المسلم عيسى لكل من قد بدله عنك يسرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك محمد خدمته خدمته وسوفا وابا liggéeyal gi may liggéeyal Seydina Muhammad tax na man Bamba aw ma ayib Baye Serigne Saliou Mbacké nee na wali ñeel na ma man Bamba istiqamatan ak jub wali ñeel na ma man Bamba safwan ak sell wali ñeel na ma man Bamba Serigne Touba nee na xaw ma ko jubadi man Bamba bokku ma ci xaw ma ko sellul man Bamba bokku ma ci Serigne Touba nee na yàlla may na ma ak jub yàlla may na ma ak sell xidmatu خدمته خدمته عن العيوب أذهبت والاستقامة وصفوا maa ngi jégalu sëñ Ba taxawal noonu tuuti waaw dinaa yëkkati waay lii may wax nii ci ñi nga xam ni si ñoo bokk dëkk Ngawar te yéen ñii fi teew doon suñuy gan ñoom lay waxal ak képp koo xam ne si teew nga fa moo di ñii nga xamante ni si ñoo bokk dëkk Ngawar ngeen yëkkati bis bi jox ñu ko damaa dégg sëñ Abdoulaye Mbacke mu wax ne ganub jàngkat ak bu sëriñ ñoo yam nee na suñu waaxoo ba ñëw ci yow boo leen mënta jox alal ju bari jum yóbbu na nga leen jox paas bi leen indi ak bi leen delloo est-ce que paas bi leen indi ak bi leen delloo ma bëgg ñu jaayante paas boobu ci ñoom jàngkati ko ci ñëw leen ku am téeméer boo xam ne man nga maa jox te maam jaara bu sa tax jéen jigéen ñi sàkko naa ko ci yow bismillah ñëw leen بلا مناهي ñëw leen mbooloo ku fi gën a bëgg Alaaji Fallu defal man na maa taxaw tuddi tur diw waaye ñëw leen maa ma ne bismillah ñëw leen góor jigéen mag taw ñëw leen ci paas bismillah ñëw leen ci addi ñëw leen ci addi ku ci def sa dërëm ñi ngi ñaan yàlla na nga ko fekki na nga di déwén ñëw leen yow tuuti nga may jóg bismillah ñëw leen ñëw leen borom màggal gaa ngi noonu
moo ni màggal si leen ku ñëw daa màgg nee na xeebu ma gëléem xeebu ma xar xeebu ma bëy xeebu ma nag xeebu ma ginaar jërëjëf sëñ Keñ bisimilah xeebu ma nag bisimilah xeebu ma gëléem bisimilah xeebu ma xar xeebu ma bëy xeebu ma ginaar borom bi ñun safar Sëriñ Tuuba Mbàkke Xaadimu Rasuul ñëw leen borom jaawasu naasa ñëw leen wa maa fi aydi naasi ila rabbi naasi wala maa wasaltu ila rabbi naasi ahtaani nafu naasi wa kafaani daru naasi maa bi Sëriñ Muntaxa lii baana ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad lii baana kaw Mustafa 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 Baay Cheikh lii baana kaw Mustafa Raisa كون النبي المنتقى محمد كون النبي المنتقى أنا جبت سرين منتقى إن سمدي كون النبي منتقى محمدي خير الورى المختار إن سمدي Baay Cheikh benn ko كون النبي منتقى محمدي كون النبي المنتقى محمد Sëriñ Tuuba nee na nekkug yenent boobu nga xamante ni moom la yàlla tànn mooy Muhammad خير الورى المختار إن سمدي nee na li yàlla bind ki ci gën mooy Seydina Muhammadu أكرمني الأكرام بالكتاب nee na yàlla ma teral yàlla moo ma teree alquranul karim بلا محاداة ولا كتاب yàlla moo ma jox alquran moom alquranul karim mooy téere bi gën ci téere yi لقدني تفسير وتويلا ana soppay Sëriñ Tuuba Mbàkke Xaadim Rasuul مغني لدي خلدا تنويلا maa ngi ñaan ku bëgg Seydina Muhammad nga sara xolle ma joobe Rasulullah القرآن للجنان xoola dama bëgg a def lu gàtt rek بسم الله daaneel bul paree ñu bàyyi noonu seex ñu continuer lu gàtt rek moo ma dese قراءة القرآن للجنان القرآن Sëriñ Tuuba ne jàng alquran aljana la ñu jëmee نتنتابا بأجنان dégg ma li nga wax Baye Cheikh dégg ma li nga wax نتنتابا بأجنان nee na xola bu di jàng alquran dafay laabal suñu xol daf koy sellal رفعني القرآن رفعا خفدا dégg ma li nga wax Baye Cheikh رفعني القرآن رفعا خفدا alquranul karim moo may yëkkati wàccee lu dul moom مزاهو بخادم فانخفدا ndeysaan ana soppe alquranul karim أتاني الله شكل أكيم الله شكل أكيم الله Baye Cheikh après faa nga way léegi xoola dama bëgg a daaneel te bëgguma perturbé wallaay ndeysaan da Baye Cheikh wallaay ndeysaan war ngaa way comme ni ko gars yi waxee wallaay ndeysaan waa Ngewar war nanoo way comme ni ko wallaay waxee dëgg la moo tax xoola dama bëgg gars yi ngeen daaj lu ndaw rek mais na riim Allah ma jàpp Allah benn message te delloo micro bi Sidi فلما دنونا من سنة البدر وانجلى Modou xanaa ma firi ci ñaar ko si dafa woyagul moo taxoon mu dugal loolu rek ma daaneel كم بك هو دوعة العظمى Sidi téeko nee na Seydina Muhammad mooy garabu ndénjantaan bu màgg ba يظل بدلي محمد الأمين ëllëg yowmal xiyaam bu bëggee ker ci keru Seydina Muhammad la ñuy keroo يمن بلا من وينفي المعاصي Seydina Muhammad moo ñuy may ba pare du ñu ñaax موي رسول nee na Seydina Muhammad ndaw la حامد ame joo toogal xamidun ku ñu cant la ومحمد xamidun aji cant la Muhammadun Muhammad la tudd كوكو موي رسول yaa moom ngewar toogal nabiyun yonent la sama fawqa sima kayri saamiye حامد ومحمد نبي سما فوق سما كيد سامية نبي سما فوق السماء كين ساميا mooy yenent bi nga xamante ni moom Seydina Muhammad waaye bokkut ak Muhammad moomee هو المنتهى مجدا mooy deytal ba ci tedd nga هو المنتهى فقرا mooy deytal ba ci puukare هو المنتهى سؤددا mooy deytal ba ci sang هو المرتجى يا يوما يشيب النواسيا moom
la ñuy yaakaar bis ba nga xamante ni karaw yi day béjjaaw ba weex tàll وأول من لبى ألست yawma yashibu nawaasiya هو المرتجى يوما يشيب النواسيا ëllëg yawmal xiyaam bu yawmal xiyaam di tukki da nga gis jigéen joo xamante ni day ëmb diggante ba muy matoo la àdduna di tukki léegi da ngeen jug taxaw rek ma firi loolu te daaneel ko يعلم أنه رسول رب العالمين mbokk yi maa ngi bëgg a daaneel waaye na ñëpp wax sallallahu alayhi wa sallam يعلم أنه رسول رب العالمين waa nge war foofu laay daanelee ba déwén i'lam annahu rasulu rabbul alamin أنه رسول رب العالمين siiri jugal i'lam annahu rasulu rabbul alamin يعلم أنه رسول رب العالمين alaaji Abdou Fall jërëjëf yàlla nga ko yàgg a joxe i'lam annahu rasulu rabbul يعلم alamin أنه رسول رب العالمين waa nge war seeni doom ñoo leen di bégal i'lam annahu rasulu rabbul alamin وحائد الحر المحجلين gaay yi ñëw leen ni i'lam annahu rasulu rabbul alamin علم أنه رسول رب العالمين Seydina Muhammad mooy ndaw li nga xamante ni yàlla ko yónni وحائد الحر المحجلين mboolem yeneen ti benn leader am te mooy Muhammadu Rasulullah وسيد جميع الأنبياء والمرسلين kii may waxtaane mboolem yeneen ti mooy seen sang ak ñi yàlla yónni رؤوف بالمؤمنين yaani laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum بالمؤمنين رؤوف رحيم رؤوف بالمؤمنين صفيعا بالمذنبين عبد السيري رؤوف بالمؤمنين رؤوف بالمؤمنين nee na ku yàlla bind ku nekk Seydina Muhammad moo la ëpp yërmande صفيع بالمذنبين daan na wax ni innama ana rahmatu muhdaatun man Seydina Muhammad maay cadeau bi nga xamante ni yàlla ma jël defar ma ba ma baax ku dul Seydina Muhammad am nga loo manqué njol Makka rek dong moom la yàlla ubbil magasin tànk ni ko tànnal loxo tànnal bët tànnal nopp tànnal njol Makka dafa xool ni mu ko neexee yàlla bindee ko noonee yàlla yebal ko ni wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan kon Seydina Muhammad raufun bil muminina هو الذي كان نبيا وآدم بين الماء والتين lii dafa neex te ñun ñooy buzz bëgguñu buzz maa ngi ñaan xoola ku taal sa téléphone jël ñii bu ma kenn jël ëllëg yowmal xiyaam ne la ñii jël siraat nga dugg aljanna ku yor téléphone rek na ko taal هو الذي كان نبيا وآدم بين الماء والتين maa ngi ñaan ku taal sa téléphone ngir Seydina Muhammad mu leeral yal na leeralee sa dund ci barke Njool Màkk ما كان محمد أبا أحد من رجالكم Seydina Muhammad du bàyyi kenn ci góor ña ولكن Seydina Muhammad رسول الله mooy ndaw li yàlla yónni ولكن Seydina Muhammad حبيب الله mooy soppe yàlla bi ولكن Seydina Muhammad صفي الله ولكن سراج الله ولكن Seydina Muhammad حبيب الله mooy soppe yàlla bi مصطفى موي صاحب الحوض المورود ëllëg yawmal xiyaam moo ñu nandal si dexu Kawsar مصطفى موي مقام المحمود maqaama bu nu sant ba Seydina Muhammad mooy seefu ñëpp مصطفى موي اللواء المقود Alaaji Abdu ëllëg yawmal xiyaam liwaawul hamd sa waaja Seydina Muhammad a koy yor والصواعق العظمى في يوم الوعيد boole yeneen yi am na
naan sànni tàcc koo gis si yeneen yi am na lu la yàlla jencal defal la ko muy sa buuñaa Seydina Muhammad nee na yàlla li nga may defal soxlawu ma ko fii maa ngi lay ñaan ëllëg yowmal qiyam lépp loo ma war a defal bàyyil ba yowmal qiyam nga defal ma ko sallim ala sayyidi xussat shafaatuhu zawil kabairi kay yanju min anniqami buuñaa Seydina Muhammad ëllëg yowmal qiyam nabil Mustafa mooy taxaw buntu aljanna moom Seydina Muhammad naan ana waa Ngeewar ana waa Pire ana ñi ma bëgg ana ñi ma bëgg ana ñi bëgg Seydina Muhammad ba ñëpp ñëw Seydina Muhammad ubbi leen buntu aljanna ñu dem leen toogi moom Seydina Muhammad علمنا الشفاعة في غد إمام هاشمي رسول رئيسي التحي نبي مرسل حرمي التحي مكي مدني أصله آدمي مكي مدني وفي تسويا لنا قدم مكة وفي تسويا لنا قدم مدينة مكي مدني مكي مدني lu Yàlla def moo gën Yàlla lu mu def moo gën waa Ngeewar félicitation maa ngi ñaan ko ci nekk joxal ci ngeen tendal loxo dafa bal ma Yàlla lu mu def moo gën nan si Sëriñ Babacar Si Maalik maa ngi daaneel Sëriñ Cheikh Tidiane Si ne Sëriñ Babacar Moodu borom la douze أبونا أبو بكر وإن كان في القبر ردنا به شيخا إلى آخر دهر بارك الله بارك الله lem neex na waaye du dund lem neex na du dund lem neex na du dund baarak Allah soot dëgg-dëgg Alaaji Baara Jóob soot dëgg-dëgg Alaaji Moodu rek dimbali rek dëgg-dëgg Alaaji Moodu ma daal may soot xol yëpp set na may soot dëgg-dëgg rek ma wàccee rek Moodu ndax dégg na Rasulullah barakallah xam dégg nañ Seydi Ahmad Tidiane Seydi Ahmad Tidiane dëgg-dëgg ku sa xol neex dama bëgg nga ne sama xol neex na dama bëgg nga ne sama xol neex na Mbaysaan yal nañ fi daje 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 ñu ngi jéggalu nag